salaamaaleykum. jëwriñ ñu ngi ziar. delloo ziar naka yi tey. foo toll ak bis bi. bis bi nu ngi koy waajal ba yow war ma sama gars yi ma solo. 18 safar ate bismillah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fas yéene liggéeyal Serigne Touba barke Serigne Touba. màggal gi ñëwati na mbégte mi ñëwati na Maam Bamba wooteeti na nu wuy ji màggal ge màggal gi ñëwati na mbégte mi ñëwati na Maam Bamba wooteeti na nu wuy ji màggal ge ku di murit bégati na 18 safar ñëwati na Ahmadu wooteeti na mooy borom màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge ka dem ba tundu jeewal del si fi andi xeewal jal ko fi de du jeexal xeewali màggal ge Ahmadul Xadim Mbakke yaa jëfal njool Makka yaa gën a fonki Rakka te may nu màggal ge sigil nga Sénégal yaa fi jëloon gaal tey kenn du nu laal nuy sant màggal ge sigil nga Sénégal yaa fi jëloon gaal tey kenn du nu laal Mbàkke nuy sant màggal ge sa jëf ji rëy na Bamba sa bis bi siiw na wërsëg wi doy na nuy bernde màggal ge safar gi terooti na sunu deret yëngooti na sunu cofeel yokkooti na ci mbégte màggal ge safar gi terooti na sunu deret yëngooti na sunu cofeel yokkooti na ci mbégte màggal ge màggal gi feet la wooteeb lislaam la kon jëf ju sell la ci mbégte màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge Ahmadu liggéey na sun bis bi ñëw na 18 safar ke santul war la nuy bernde màggal ge 18 safar mooy suñu mbégte jërëjëf Serigne Touba